sa borom kër gi dafa gumba wala? waaw monsieur le policier kii dafa gumba kay du gis. non Ndumbe yaay nandite barki yàlla fogoon naa ne di nga yàq del bi. policier bi dama ko lëfal dama ko teg dil dama xaar ba mu xool fële rek ma piis la patal benn bët bi. ay waay ni jaay yow kii rey na la de. yee bii duñ ko bàyyee nii kii dañuy lijjanti kaawam. tais-toi noppil. es bi xaw ma fu ma nekk sama lex bi mooy maas noppil xaali. man mii num da ngay jaawale xaali. yee waay policier bi rey sama nijaay waay. bii mbéj mi yóbbu na sama xelu nijaay bi lii duma ko bàyyee noonu duma ko seetaan. mbéjuma de xool leen bu baax am na lu mu ma dóor ci lex. waa baax na jugal ma tàngala la ndox nga dem sangu ji. Ndumbe nga def ci karité. waa nijaay dinaa ko ci defaale xam naa sa yaram bi yëppay metti. Bonsoir, salaamaaleykum. Père Suluxu koy ci patu yow la tere ñëw tournage. boy réalisateur wax ju bari ji mënuma ko de je suis malade. lu la dal sax yow t'as des rouges partout dans le visage. boy j'ai été giflé par un policier King Kong. Ah bon? boy tell bi de waa koñ bi yëpp dégg nañu ko fi ngeen nekkoon déggoo leen ko. Père bruit boobu dégg nañu ko mais pneu camion lañ ko fogoon. pneu camion fan boobu de seen baay lañu pes. kon mbéj bi moo tax mënoo ñëw tournage. xanaa ko fi nekk mooy ñëw ins bii de maa ngi Nicaragua. waxal gars yi saison 2 bi jeex na nañu arrêté tournage bi ba janvier inshallah. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen